94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mbooleem képp ko xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam te lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar voilà fii daal ko suturaal sa bopp rek ñu suturaal la voilà penc mi moom lu fi waaye indi rek dañ ci indi sunu xalaat voilà bana bi ci des tamit moo di Ousmane Sonko mii da leen a gën a aw demin da leen a gën aw demin li tax ñu wax loolu mooy mu tuddul kenn te chaque jour yéen a ngi koy tudd te yéen kat yéen la ñuy joxañ ni yéen ay gaaya de voilà kon gaaya fan la ne ci yére lañ koy seet wala ci comportement nit ki wala ci xam-xamam wala ci maandoom man de li ma gëm mooy ci ak maandoom la ñuy seet gaay man loolu laa gëm man ndax réew moo xam dañ koo bokk ngeen nekk ay politiciens ngeen moom ndax yaakaar naa ne loolu moom kenn du ko laam-laamee ci Sénégal diw politicien la ñu naan du politicien ab lii la voilà sëriñ la daal voilà sëriñ du politique sëriñ sëriñ dëgg nag laa wax day bëgg am réewam di joxe ay message yu am solo message yoo xam ne nii réew mi yëpp dañ koy jariñoo sëriñ noonu lay doxe sëriñ bu mat sëriñ message yi muy lancé moo xam da koo biral moo xam da koo yalu mooy message yooyu noonu bu ko sànnee ba ñëpp jot ci kenn ku ci nekk danga ciy tibb la nga yor la nga mën a tibb jariñoo ko ñu joxe benn sëriñ boo xam ne bi mu fi jógee léegi yàgg na lool mooy sëriñ Sam Mbaye yàlla na yàlla yokk ay leeram foo dégloo ay kàddoom dafay mel ni ba léegi mi ngi ci jamono ji ñu nekk foo dégloo ay kàddoom danga ci jariñu force par la force ndax li muy wax ittey réew mi la njariñu réew mi la kon kooku kenn du moom réew mi ñoo ko bokk maanaam yor sa mbalit rek di ko jël di ko jàll ku la neex rawatina nag Ousmane mii nga xam ne moom daanaka mën naan lu ngeen jël rek lu ngeen buub rek xëpp ko te moom defu leen dara kaay leen ñu defar réew mi rek la wax tooñul kenn kaay leen ñu defar réew mi yéen ngeen waroon ci jiitu ci defar bi di lancer ay message yu am solo voilà beneen bi ci des tamit ma jàpp ni jàng ngeen àdduna jàng ngeen fi àdduna bi jëm tamit ngeen war a xam la nouvelle génération bi ak fi génération bi jëm ëllëg ngeen war fee bàyyi ay message yoo xam ne ni dañ koy jariñoo ngeen fi bàyyi ay message yoo xam ne xam nga internet bi moom mboolem ku ci dugal vidéo rek boo ko supprimer tamit dañu heure boobu nit naan ñi nga xam dañoo def informatique saa suñ soxlaa vidéo yooyu dañ koy indiwaat moo var bi moom du fi jóg te vidéo yooyu tamit daf fiy wéy di des même boo ko supprimer sa compte daf fiy wéy di des voilà message yooyu nekk ay message yoo xam ne ni boo ko sànnee réew mi dañ ko war a jariñoo ngay sànni message yoo xam ne ni ku ko gis danaan accam